scandale bi dafa garaaw. wallaahi. mais. dina am luñ ci teg waaye. Njaay doxalal ko. li ngay dégg. la ca des dana yëngal réew mi. man Ndiaye sa annonce man gis nga man sa annonce laa bëggul. yëf yi ni toll rek. Aba. Ablaye jox ñu. vocal yi ma ko yónnee maa ko yónnee je suis tout à fait d'accord je suis consciente de tout ça mais fi ma jaar ba yónneeku ko ak fi ñu jaar fekk na boobu ñu mën ak moom duggante nañ ba pare moom na la wax yi ma yónnee ma sangu na la wax yi ma yónnee may naan na commencé au début bi na commencé moom na la wax lépp na la wax tamit dem nañu hôtel na la wax fi ma jaar ak moom lii ba mbëggeel ga sësee ba sës ba nga xam ne jëluma woon damaa jëloon sama décision divorce ak sama jëkkër bugguma woon lu dul sëy ak man nee naa su ma daan sëy ak sama jëkkër moom ci boppam laa daan sëy ak moom ci boppam laa daan gis. lii bu jàllee suba. lii est-ce que dina jàll. lii bu jàllee suba lii rek lañ la ciy ñamal ko auditeur. est-ce que dina jàll. xalaas bu ñu fi mës a indi nit jooy na fii auditeur jooy na ndax xalaas auditeur mel na nit porté nañu plainte ndax xalaas nit jël na dem ci sëriñ mu jox koy tissu mu ñëw jox ñu ko pour ñu sol ko pour noppi pour feebar du ñu jugati lépp dund nañ ko ci xalaas. mais bu fàtte ni waa ji tamit wax na de. mooy li ma la wax histoire bi ci boppam laa wax mais Aba bii bu ñu ko tegee suba bii est-ce que dinañ ko teg. ah waa xëy na peut-être ñoom Sénégal ak ñooñu teel cee wax waaye. bii de xam nga lan mooy problème bi. ba jigéen ñi nekk bitim réew. waaw dama leen a yàgg a avertir. waaye lu ma wax rek. ñu ne Ndoye Bane day meew rek. waxi politicien la Ndoye Bane yi. nee naa leen sama wax jalu muus la. bul wàqi soo wàqee gis loo war te gis. dañ leen di avertir ndaw si di wax bitim réew la nekk. mais. bàyyi ko foofu waaw non dama bëgg a xam rek li tax ñu naan. dina wala ñu jox la ko yow it bu la neexee de. waaw benn mooy nitu gaa yooyu nga xam dañuy dem di jàngal. waa wuy ma seen diineeg yooyu. boo bëggee ñu jox la ko de. man kay balaa ngeen ma ko jox ci suuf xanaa di ngeen ma ko jox ci suuf balaa ngeen ma ko jox ci kaw xanaa di ngeen ma ko jox ci suuf. waa ji ñu xool allo présidence Bane. Ndiaye ñi gaa yi dañ la mere de. dañuy xool bu fi xajee. waaw dama leen di bëgg a xamal jox benn indice bu ndaw rek. waa ji ay nitu diine daal loolu lay incarné. xam nga suñu demee bitim réew dañuy bëgg ay jigéen yoo xam dañuy bëgg ku leen jàngal seen diine. ay góor yoo xam dañuy bëgg ku leen jàngal seen diine jàngal ko seen doom ndaw si nag gis waa ji yóbbu ko këram pour mu jàngal ko diineem amoo njabootam ndaw si nag jëkkër tubaab la. déggoo li waa ji wax de. Ablaye génnewaatal ma ko parce que bari na ñu may laaj ñu ne ma dañoo comprendre lul génnewaatal. non li femme bi wax kay. déglu femme bi. vocal yi ma ko yónnee. maa ko yónnee je suis tout à fait d'accord je suis consciente de tout ça mais fi ma jaar ba yónneeku ko ak fi ñu jaar fekk na boobu ñu mën ak moom duggante nañ ba pare moom na la wax yi ma yónnee ma sangu na la wax yi ma yónnee may naan na commencé au début bi na commencé moom na la wax lépp na la wax tamit dem nañu hôtel na la wax fi ma jaar ak moom lii ba mbëggeel ga sësee ba sës ba nga xam ne jëluma woon damaa jëloon sama décision divorce ak sama jëkkër bugguma woon lu dul sëy ak man nee naa su ma daan sëy ak sama jëkkër moom ci boppam laa daan sëy ak moom ci boppam laa daan gis. femme bi mooy kan waa ji ko fekk ci sëyam ba détourné ko mooy kan nan la ko détourné. jëkkër yi ci boppam nan la toogee di xool jabaram di ko rëcc ci loxom ana lu kalaateel dil bi suba lay leer. ma ne suba damay campagne yi. noppal na la. su ma la joxee éléments yi daal di campagne yi. mais xam nga man. auditeurs yi man mënu ma leen bàyyi nii. en tout cas maa ngi leen wax lu garaaw. waaw maa ngi leen wax ni. yombul man ma tiit. mais lu garaaw ngi waaj a xew. loolu c'est une très longue histoire boo xam ni. waa ji wax na. mais yónnee maanaam message ni ma jarul may teg ay yosam waa ji wax na lu bare bari ak preuve yu bari waaye ndaw sa moom li mu wax a bari mat na ñaari émission 3 heures de temps ak ay preuve yu bare bari coow li mi nga ni kur waaye chaque jour rek ñu jëm leen cee ñamal tuuti ndaw si ci boppam ci suba woo na ma ni ma j'assume
te lépp lu ma la yónnee dëgg la. waa ji tamit ma ngay contrer fële. jéem naa seddal affaire yi ci suuf pour que ñëw waxtaan ci seen biir. ah mais ku nekk nee na ma defal lii. léegi nañu déglu ndaw si. waaw ñu déglu. ndaw si liñ leen kii yoon démb ñu jox leen ko. voilà ñu wax histoire bi. liñ jotee jox ñu. en fait histoire bi c'est une longue histoire. waa ji dafa am ku baax xale bu baax bi moo xam dama ko jàpp comme suma petit frère. waa ji xam nag li ma bëgg ci diine ji te man xam nga dama jëkkër tubaab laa yor dama ko tuubloo samay doom ay métis lañu. léegi mu xam ne man li may effort bi may def yëpp pour ci sama religion. waa ji nag daal di xam bu baax a baax kooku di ñëw Paris mu ne mu boole maag moom jox ma ay quelques livres pour waa ji bu ñëwee voilà jàngal tuuti sama xale yi le temps que séjour bi mu koy def sama kër en même temps ma accepté léegi bi ma accepté waa ji ñëw bi mu ñëwee ma accueillir ko recevoir ko ganale ko woo sama communauté africaine yi nekk yépp ci ville bi franchement ma ganale ko voilà muy dem ma jox ko samay cadeau sama jëkkër samay doom bi mu ñëwee wax dëgg voilà jàngal samay doom voilà gën a dëgërlu en fait diine ji ci sama biir famille. séjour bi mu fi def jour bi muy dem daf ma wax moom ay difficulté am léegi bi ma waxee ay difficulté am après man tamit mu bëggoon a am lu mu jël mu manqué 1600 euros léegi man tamit ma ne ko bu dee loolu amul problème man naa la koo lebal. ma waxtaan ci sama jëkkër léegi bi ma waxtaanee sama jëkkër bi na ma wóolu nga ko ma ne ko waaw kii nitu yàlla la ragal na yàlla dina fay. surtout après moom mu dem Paris bi mu demee Paris man ma war ko viréel 1600 yi mu jox ma ribu sëram mais sëram bi wax dëgg xawma ko xamuma ma defal ko premier virement 1600 mu ne ma 3 mois après dinaa leen fay. boobu ba tey nag may wax li mënu fexe ba fay 1600 yooyu nag moo jur nag lu bari ci biir. après à la fin waa ji dal di may boole ñaari sëriñ ñu ne ma mu ne ma nañ la ñaanal ci sa biir sëy ñaanal sa liggéey ñaanal la sa njaboot ma nit ku voilà bu waxee danga koy gëm ma nit ma am confiance voilà am confiance parce que boo bis boo toogee moom wax dana la wax ba wër la ma accepté léegi bi ma accepté mu boole ma ak benn mère nee na kooku yaayam la kooku voilà kooku léppam la moo koy ñaanal après mu boole ma ak benn ku góor mu ne ma ñoom ñaar ñoo koy ñaanal ñu mu am ci wóolu la daal man te ma def ko confiance. léegi waa ji di ma yónnee may sangu am loo xam ne lu joxoon na ma ko sax genre bi jën bu ndaw la ma dugal sama porte-monnaie lii ma sangu musuma takk nag wax dëgg yàlla am daf ma doon jox sangu ak naan ak sóoro xaw ma suuroo lañ yoo xaw ma. depuis ba ma commencé yooyu nag man ci boppam laa commencé am ay sentiment ci waa ji même su may sëy ak sama jëkkër sax waa ji laa doon xalaat à la fin bugguma lu dul divorce ak sama jëkkër mais avant ba ma jëlee pour divorce dama woo waa ji na ko man c'est bizarre naka laa la mën a bëggee mbëggeel gu mel nii. waa ji tamit ne ma mais c'est tout à fait c'est des choses naturelles musuma wax non amoo droit non moom tamit di ma gën a bës ci boppam di ma gën a voilà di ma gën a xeet ci boppam di ma gën a pousse ci boppam même samay xale suñu xëy une journée ndeysaan ñoom dañ daan wax wool tonton ñu nuyu ko mënuñoo xëy suba ba ngoon te joxuma leen fa ñu nuyu ko man nag sama xel ci moom la nekk xale yi ci xelam moom rek lañ daan waxee moom rek daf may wax jox ma foofu 300 euros jox ma foofu 200 euros jox ma foofu 500 euros en fait moom voilà dafa xam sama dund dafa xam li ma yor dafa ñëw ba xam fi ma nekk xam li may liggéeyee xam li ma yor samay compte samay salaire amul dara lu ko ci réer lépp la xam ci man. c'est une très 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 longue histoire mon frère. li may wax sax voilà mais nag tey maa ngi sant yàlla parce que découvrir naa ko moom ki mu doon nga jégal mënuma continuer sax de. gis nga Ndiaye. ban sa bagage bii dafa garaaw. bagage nga ndaw sii di wax. jëkkëram tubaab la. waa ji mi tuumaal. sëram bi muy wax naan ko xawma ko sër bi woo na ndaw si tey suba. ñoom ñaar seen waxtaan
sœur bi da koo enregistré ba pare yónnee ma ko woo jëkkëru ndaw si tubaab bi explique ni ko sa jabar dafa nopp sama frère patité ba pata ba pare da koo indi ay problème après dafa enregistré tubaab bi léegi nag tubaab bi xam na ni ndaw si da koo enregistré nee na day dem ci yoon li ma lay wax nii tey suba gi la am la xew parce que da ko doon nett bi mel ni moo wala di la wax dara ci Aliou Ba après di la enregistré après yónnee ko Aliou Ba. xam na li nga wax. xam nga yooyu xam nga lu doon lijjanti mais ki defe naa kenn amul droit enregistré kenn. waa ji tamit mi ngi wax ak man di weddi tuuma yi li ma ci jaaxal nag ndaw si yónnee ma na ma yeneeni audio yoo xam ni waa ji danaan ko yónnee ma 500000 suñu tabaski après yónnee ma 1 million yónnee ma nangam damaa bëgg nga jëndal ma ay chemise xaw ma lan ak lan yooyu yëpp ci voix waa ji ak ay photos et tout. billet avion bi ndaw si nee na ma jënd na billet avion ndaw waa ji jóge Sénégal ñëw France def fa vendredi samedi dimanche le lundi matin ñoom ñaar ñoo nekkoon ci benn hôtel mais moom li mu doon def àndul woon ak sagoom après fi mu nii dafa yeewu ndax waa ji di ko doon yónnee ay càngat yooyu yëpp yónnee naa ko waa ji pour que mu expliquer ci waa ji expliquer na ma mais daf ko weddi nee na du ci dara moom du def loolu parce que moom xam nga nee naa la kii la xaw ma sëriñ la xaw ma lu mu doon mais daal ku ñu xam la waa ji weddi na loolu lépp mais nag waa ji man ndaw si yónnee na ma xaw ma billet d'avion yi yónnee na ma réservation d'hôtel yi et tout yónnee na ma ko. loolu ay preuve la. ay preuve daal ndaw si yónnee na ma. dem naam demul xaw ma ci dara. dinañ ko yeggale suba am na leneen lu ci topp. waaw nañ ci yam foofu pour le moment. waaw léegi waaw. foo bëgg waa di fonce dimbale leen ma sama ji d'aération yi. sama oto lañ ko wekki ma ngay xalaas boppam. Ndiaye xam nga oto boo xam ne da nga koo leb fayagoo ko ñu ko tàmbali koo dépiécé ndànk-ndànk. Ndiaye day seeral bool bi. Ndiaye. mosoo leb oto. déglu ma fi ma wax la ñaar. abandon domicile. jigéen ñi ne bitim réew. yombul man ma tiit mais lu garaaw ma ngay bëgg xew. bu subaa xalaat suba gi. waaw est-ce que dañuy commencé 8h. damaa foog ni lii. en tout cas réew mi ngi ci yoon woo xam ni. man daal doo fi fekk. parce que damaa seetlu benn affaire Ndiaye. xalaas lu ci xew. ma wax ko wala kenn wax ko waa lu mu mënti doon même su fekkee ñëwuma. dañ naan ndooy baana. waaw man parce que man. ab booy laa lépp dañ naan ndooy baana. ab booy laa man. loolu c'est normal parce que Ndiaye moom chapeau su chapeauté ñëpp daw. waaw su tëjee ñëpp daw waaye xalaas bi man même su ma fi fekkul man daal weex naa donc daal yéen ñaar da ngeen wax seen toj ba pare ñu jiiñ ma ko. waaw man mag ci baatu Ndiaye laay waxee. man foofu la problème man ci baatu Ndiaye laay waxee man damay nit koo xam ne. man nag say nopp lay dégg. en tout cas lii bëgg a xew garaaw na nañu bàyyi allo présidence bi dem ñu teg ci li nga xam ni moom mooy. looy lox bi parce que damaa tiit parce que lii dafa garaaw. photo. non lii dafa garaaw ay secret yu bari bu subaa dina. déedéet auditeurs yi ba suba ak jàmm. man daal ñëwuma. Soumaré.